Oustaz Babacar Wade At-Tidjani al-Allama jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga leeral macha allah ci diggante tabaarakallah njibar waaye diggante du'a waaye diggante baatin ak baatinu baatin waaye diggante baatil ku xam Oustaz Babacar Wade At-Tidjani xam ni moom léppam nuuraaniya la ndax tabaarakallahu ku am sa doom tudd ko Seydina Muhammad salaa salaam wàññeeku ubbi daare alquran di jàngale kon kooku nuuraaniya rek nga mën a jëfandikoo kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax yéen ñi nga xam ne am ngeen ay aajo am ay jafe-jafe maytu leen a dem ci kuy jëfandikoo zulmaaniya waaye di leen xàmmee ñiy jëfandikoo zulmaaniya ak nuuraaniya kon Oustaz jot nga ko leeral fa tabaarakallahu ñu ñëw ci Oustaz Mouhamed Diop Al-Husari tabaarakallahu borom xam-xam bu bari bi waaye ki nga xam ne dafa maîtriser alquran lool man ko lool fu mu koy jàng ñu ni tabaarakallahu Mahmoud Al-Husari moom mooy jàng alquran ndax sellale gum ko sellale tabaarakallahu ànd ak yar bi mu koy joxee nag waaye ak dal gi fa tabaarakallahu kon ñu jox ko ñu laaj ko nag laaj boo xam ni bu ama am solo la ci ji jamono waaye gën a intéressé mboolem ñi nga xam ne ñooy jàngal alquran di ci profité nag di nuyu madaarisul quran bu Tiwaawan moom mii mooy rek kàddu gi tabaarakallah mook imaam Abdallah Diouf waaye Oustaz Mouhamed Diop Al-Husari li ma lay laaj mooy bari waa na ko ubbi daara alquran wala internat lu mu mën di doon tabaarakallahu am ñoo xam ne dañuy jàng yeneen façon njàng moo xam français la wala anglais wala façon njàng bu mu mën di doon ba pare di ñëw ci daara ji di jàngaale ndax loolu mënees na ko boole wala déet ak beneen bi buñ ko boolee ban wàccuwaay tabaarakallahu lañ war a jox daara ji ak ban wàccuwaay lañ war a jox école français bi Oustaz loolu moom laa lay laaj nga indil ma ci ay leeral bu baax. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf al imam ci laaj bu am solo boobu nga ñu laaj muy li xaju ci ndongo yi nga xam ne dañuy nekk ci daara ji léeg-léeg tey dem di jàngi nasaraan ban wàccuwaay lañ war a am ak yan sàmmteef wala yan taxawaay la ci wayjur war a am su fekkee dégg naa bu baax li ngay laaj tabaarakallahu bala ma dugg ci laaj bi rek sànq da ngaa tudd suñu soppe baax muy Cheikh Mahmoud Khalil Al-Husari ma ci profito di yëgal mbokk yi àdduna bi yëpp journée nationale ahbab Cheikh Mahmoud Khalil Husari jàpp nañ ko le 22 février incha allahu ñu ngi ci woo ñëpp ci grand théâtre lay ñëwee te bis bi nag entrée bi gratuite la kenn paas da ngay ñëw bégal sa ruux ci alquran ba jant soo nga dem ndogu ci mooy dimanche bi jiitu ci koor gi kon ñu ngi ci invité ñëpp di ci invité Seydi bu Aboubacar At-Tidjani yow mii yaa ngi ci biir ahbab ñu ngi la ci invité waaye ñu ngi ci invité képp ka nga xamante ni si dafay safo alquran bu ko defee imam li ngay laaj rek loolu dama ci sax yàgg di wax ci bërëb yu bare ndax léeg-léeg dañu am ñu am jiixi jaaxa ci ndax mënees naa boole njàngum tubaab mi ak njàngum daara ci wàllu bara mën a nekk la te xam naa ci ay exemple yi nit yoo xam ni ñaari aliwa yëpp topp nañ ko muy nasaraan si ak wàllu diine ji te benn sooxewu ci waaye nag yitte lay laaj yitte ji fan la commencé mooy ci ndongo biy jàng si mu xam ni juhdu dëgg la laaj ngir mu mën a réussir waaye tamit wayjur wi fa yóbbu moomit mu am ci taxawaay ba ñaari aliwaam yooyu benn du ci soxat may jël exemple tey man daara ji ma yor muy institut Cheikh Mahmoud Khalil Husari ndongo yaa ngi fay jàngi français di jàng ci biir daara ji te ñiy jàng ci daara ji mënuñu leen te ñay fa ñuy ne ci école baat mënuñu leen yow mi yaakaar na ne am na ci sa daara kon message la boo xam ne ñi ngi lancé parents yi di leen xamal ni ñaari war nañoo mën a ànd te it nag nañu bàyyi xel leen njàngum alquran nekkut loo xam ne daf lay neex nga def ko comme yeneen njàng yi wala mu naqare la nga bàyyi ko waajib la dafa war ci wayjur moom ci boppam awalan mu jàng alquran en tant que jullit war ci moom muy waajib digganteem xaqam ak doomam mu jàngal doomam alquran est-ce que xam nga ni wayjur wi nga xam ni ñàkk naa jàngal doomam diine ëllëg da koy layoog moom daf koy layoog moom waaw da koy layoog moom comme ni nga xam ne ñàkk ko wutal tur bu baax dafay nekk xàq ci sa wayjur mu woo xam da nga ko koy topp waaye mu ñàkk laa yar da koy topp te ñàkk a yar mi ngi commencé ci nga ñàkk ko jàngal sa doom diine ñàkk ko jàngal diine sa doom bu jàngul diine day mel ne koo sànni ci mbooy leneen lu mu mën a jàngit li Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum doon wax yaakaar naa mu ni tubaab bi bu la yaree nga yare di ko soo bëggee am yar dëgg-dëgg waxuma njàngam tubaab dafa bon waaye dama ni soo bëggee am yar dëgg-dëgg da ngay jiital sa laltaay nekk njàngum diine te beneen bi
yaakaar naa ñi nekk ci école yi xam nañu ko. xale yi nekkoon ci daara ji jàng fa ba mokkal alxuraan. suñ ñëwee ci nasaraan si ñoo leen mën. ñoo leen di mën. ñoo leen di mën. composition yi ñoo ciy raw. ñooy ëpp ay notes. boo demoon université tey xale yi fa dàq jàng tey. ëpp fa ay notes. di valider seeni année. boo leen laajoon tey ñun la jaar naa ci daara. te man sax oustaz gis naa ci koo xam ni. at même am bac ci la tari kaamil. lu war a mën a nekk la. loolu war naa mën a nekk. man mi am naa sama doom bàjjan boo xam ni. at mi mu tare alxuraan ci déwén si la am bac. waaw gis nga boole woon man mii di wax ak yow tey. barewul sa lu ñuy cité di ko wax. dëgg la mais noonu lañu yàlla xéwalee ci loolu. ñun xam nañ ko bu baax moom mi professeur français la. ok anglais lu ne mën na ko jàngale fi mu ne tabaarakallah waaye moom moo tànn yore daara. wallaay tabaarakallahu ginnaaw ba mu mokkalee alquran jàng lu doomu soxnay jàng. kon loolu bokk na ci liñ ciy jàng rek mooy ñaar yëpp mën na ànd. ñaar yëpp mën na fa tabaarakallah kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi parents yi oustaz war nañoo bàyyi xel ni bu suur jàng français jotee ni ñuy teel a yeewoo yóbbu seen njaboot ñu dem jàng ji école français nañ góorgóorloo noonu ba bu ñu waree jàngi daara teel a yee xale yi teel leen a jox seen i ndékki ñu ndékki ba suur teel a jàngi daara ndax loolu bokk na ci liy warmaal ni yow yaa ngi warmaal alquran ji waaye bari na ci ñoo xam ne dafa mel dañ koy xaw a mbubboo rek ndax boo waree dem français oustaz damay gis ne dañuy teel a jug dem jàngi bu ñu waree ñëw ci daara ji naaje lool bu ñu waree jàngi français sol ay yére yu set bu ñu waree ñëw daara ji yor comportement boo xam ne kenn du xam lu muy nuru. waaw yaa Seydi loolu moom lu yaatu la. te yaakaar naa ni képp ku yor daara tey dégg sama kàddu. xam nga jàmbat loolu lenn la. muy ndongali daal bis lundi ba vendredi. waajur dina sonn lool ci teel ko préparé. wutal ko saak bu rafet bu école ubbee ñu la tey talaluma dara dépense dafa bari ouverture école bi. ba ouverture daara ji nag. ouverture école moom. waajur yi dañ lay jàmbat wàllu na fa xaat ay dépense. dépense dafa bari sama doom ji lii xottil ko valise su yére tegal. bis bu yàlla sàkk daani mu sol yére bu niroowul ak ba mu soloon démb. xëy dem jàngi. saak ba nga duy ci goûter ba mu fees fourniture am dara du manqué. waaye bu dee ci daara ji samedi ak dimanche ji mu war a ñëw. boo sàgganee bala nga koo gis midi wala 11h. ndax way juróom day grâce comme du ci xëy moom. liggéeyu ci lu surtout dimanche nag. day grâce ba mu neex ko. mu yee ko ni ko tey nga dee boo demee Oustaz ray la. mu daal di fekk kol gu niroowul ak tubay jë. ak mbubb moo xam ne fa lillahi alhamdu. daal di sax yow ba ñu agsi ne damaa fàtte aliwa ja kër ga. dem jëliwaat ko. balay ñëw midi jot. fekk yow nag sa programme daara ak yeneen nag ma jàlli sax ci aju. yaa nga ca bu ñëwee sooxee sa liggéey. tabaarakallah Oustaz jërëjëf mi ngi mel ni kon waxtu waa ngi jigee dafa mel ni nag oustaz am na ñaari mbokk yu fi andi woon ñaari laaj su ko defee rek ñu jox leen laaj yooyu te tëje ko émission bi dañ cee baaxoo di tontu ay laaj léeg-léeg am na nag ñaari laaj yu ñu fi dikkal yépp sax ci wàllu fase lay wax ñoo bokk benn thème bi ci jiitu mooy lan mooy baatu fase naa la ci lislaam maanaam da ngay yor sa soxna ngeen am jafe-jafe nga ne ko fase naa la mu daal dem loola naka la tëddee ci lislaam ak ban àtte la ci lislaam am loolu la bokk na ci laaj bi ñu yónnee ñaareelu laaj ba mooy faseb rajan ya c'est-à-dire que dañuy fase ba pare mu war a am fayle ñaari laaj yooyu lañ indi woon pour nga leerale leen ko jërëjëf oustaz tabaarakallahu baatu fase naa la moom dafa yaatu fase naa la rek tabaarakallah ahsanal xaaliqiin bu fekkente ni loolu rek la wax jublu ca benn fase lay doon bu dee ñaari fase lay doon fase naa la moom lu woyof la fa tabaarakallah fase naa la nag saa yu amee buñ jàppalee ndaw si idda balay idda ji jeex mën ngaa dem nga jëliwaat sa soxna la ba léegi tabaarakallah dañoo bëgg sax soxna si boo ko fase moo xam ne matul ñetti fase tabaarakallah mu toog ci biir kër ga tabaarakallah loolu mën naa nekk waaw nga fase soxna si toogaat ci biir kër mu toog ca biir kër ga nekk fa ak yow est-ce que su ko defee nag waaye nag da nga koy romb rek doo bokk ak moom lal bi du ngeen séq yooyu yëpp tabaarakallah waaye nag saa yoo xamante ne nag fa tabaarakallah ahsanal xaaliqiina fase nga ko mu génn dem kër baayam itam bu idda ji jeexee tabaarakallahu te yebaloo say kilifa ñu dem jëliwaat ko boobaa nag da ngay dem nga joxewaat gura tabaarakallah canaat ko ñu mayaat la ko kooku mooy fasam rajian yi boo ko déggee nag mooy fase moo xam ne matul ñetti fase yàlla dogal na nag xam naa bu ma déggee laaj bi sax beneen fase bi mooy mooy li ñuy tudde may ma baat ak may naa la sa baat diggante may ma baat ak may naa la sa baat nekk masala boo xam ne lëmbe woon na réew mi lool tabaarakallah ñun nag liñ ci waxoon démb moom lañ ciy waxaat tey ndax ngir yi dafa bari mazahib yi bi ci gën a siiw imam Malik Muhammad ibnu Hanbal imam Shafii tabaarakallahu ak Abu Hanifa ku ci nekk nag ak ni mu ko gisee waaye comme ñun nag ci ngir imam Malik ci leen sukkandiku ci ngiru Malik la ñuy àttewoo
bu dee ngir imaam Malik may naa la baat kooku ñetti fasa lay doon. bari na nag ñoo xam ne jamono bi dañuy mer rek tabaarakallah ni seen borom kër may ma baat maa ngi lay ñaan